asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki internet yi nuyu naa leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay ñaanal leen jàmm sàkk ko ci yéen ñaan sa borom boole na ko di nuyu bu baax suñu abonné yi di leen jaajëfal bu baax a baax di nuyu ñuy bëgg ci waxtaan wi yëpp Abdourahmane nee na mi ngi teewlu ñu ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax di nuyu fi waxtaan wi di jaar yëpp nag mboolem keppaangoo gu muy jaar Touba Ndindi nuyu naa leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay ñaanal leen jàmm sàkk ko ci yéen alhaaji Jaw alhaaji Sëriñ mbokk yi bëgg ci jotaay bi yëpp rek ñu ngi leen di ziar baax ñaanal leen jàmm sàkk ko ci yéen xam naa incha allah ñu dugal leen seen naafila bu tay bi incha allah. tey suñu naafila bis bi ñaar fukkeelu guddi gi ak juróom-benn fukki rakka lay doon rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon alxaari'a muy alxaari'atu benn yoon suratul Ixlaas juróomi yoon kon fukki rakka lay doon rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon alxaari'a benn yoon suratul Ixlaas juróomi yoon. kon ñu dugale leen seen laayay bis bi incha allah. tey suñu laayay bis bi ca sootul baqara ay ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn suñu borom a ngi ca wax naan bu ngeen fësalee seeni sarax baax na waaye bu ngeen ko nëbbee te jox ko way ñàkk ñi moo gën. bu ngeen fësalee seeni sarax baax na waaye bu ngeen ko nëbbee te jox ko way ñàkk ñi moo gën. ma ngoog ñu def ci ay njoñ sa kon dafay wane ni saraxe baax na boo ci def baax na ba ca kaw baax na waaye nag ba ca suuf a gën loolu lay wane bi nga xam ne danga koo def nëbb ko nga xam ne sa ndajoor bi joxe sa càmmoñ bi yëgu ko booba sarax mooy bi gën ndax moo ëpp sutura waaye nag teewul boo saraxee ca kawit mu baax. kon mi ngi noonu ñaar yëpp yu am na solo yu baax la waaye bii nag daa gën ndax dafa ëpp sutura. ma nga kon nañu koy def te yàlla rek tax waaye di ko jox itam way ñàkk ñi saraxe ba saraxe gën jeex nag jox way ñàkk ñi moo gën bu ndee say bokk nag rawati ja ndax joxe nga te dundal ak bokk su ko defee kon ñu indi leen seen rubrique ndoguli incha allah. suñu rubrique ndoguli di baati wolof yu gànjaru yoo xam boo ko doon firi mën nga fee ba ñu jóg waaye nu tënk mu ni bu la saytaane bëggee weer ci penc bëgg laa toroxal dalay tegloo sa bët ci cirub yàlla daas ca sa làmmiñ ngir nga boole torox ci wax ak jëf. bu la saytaane bëggee weer ci pénc bëgg laa toroxal dalay tegloo sa bët ci cirub yàlla daas ca sa làmmiñ ngir nga boole torox ci wax ak jëf. macha allah kon li ñu noonu bu la saytaane bëggee toroxal ci pénc daal day fexe ba nga teg sa bët ci cirub yàlla teg sa ca bët waaye du ca yam waaye day daas caw làmmiñ jëmale ca nga xam ne su boobaa lim lay yóbbee mooy torox ci wàllu wax waaye torox ci wàllu jëfe nga xam ne ñaari torox saara ngay boole da ngay torox ci wàllu wax ba ñëpp xam ko nga torox ci jëf ba ñëpp xam ko mi ngi noonu. kon mu ngoog mënees naa teg ko suñu baaram ba dajawaat ko in uriidu illal islaaha mastata'tu ma tawfiiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh di jégglu mbokk yi yëpp nag ak ci yenn buri ci dugg xam ni moom dañoo xaw a xate moo tax di leen tuubal bu baax a baax yal na yàlla nam seen koor nam suñu koor asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh